ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu ak fi ngeen mën a nekk. ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu suba bi wala yóbbulu bis bi. yóbbulu bis bi nag tey day jëm ci yi nga xamee ni yàlla rek moo ko moom te moo ko am te nit ki lu mu koomal lu mu am koom-koom taxun mu mën koo jënd waaye yu dul yooyu rek bu amee koom xaj na mu mën koo jënd waaye yii day mbiri sunu boroom nga xam ne moo koy roof ci ku ko neex moo koy rocc ci ku ko neex. ba ci njëkk mooy dañoo wax ni alal mën naa jënd ab lal bu baax bu nooy waaye alal mënut a jënd nelaw. dangay gis nit koo xam ne nii fa muy dëkk masha Allah baax na lool nooy na lool kiliman ko wër wala ventilateur waaye nag nelaw moom mënu koo def te mën naa yore milliard te du tax mu mën a nelaw. benn feebar na ba du mën a nelaw wala yor na mettit woo xam ni du mën a nelaw. mu ne nag alal mën naa jënd lal waaye mënut a jënd nelaw. mu waxaat ne alal mën naa jënd montre ngay xool heure bu jot waaye mënut a jënd saman li ñuy tuddee jamono loolu kenn mënu koo jënd. dafa temps day dem rek loola sunu borom moom moo ko moom te moo koy doxal. mu waxaat ne alal day mën naa jënd saafara maanaam mën naa jënd ordonnance mën ngaa dem ci sëriñ mu ñaanal la mën ngaa def lu ne waaye li nga xam ne mooy ak wér li ñuy tuddee as sifaaw muy wér dëgg-dëgg moom mënu ko. loolu sunu borom moo ko moom. ñaata nit ngay gis ñu tëdd feebar wala bu ñu demee ba nelaw nga gis ay ordonnance am dara du manqué waaye boo demee dañ naan la faatu na ndax li nga xamee ne mooy wér ga googu sunu borom moom moo ko moom moo koy def. ñu ne alal mën naa jënd aw ñam mën naa jënd lekk waaye li nga xam ne mooy bànneex bi cafka bi boobu sunu borom moom moo ko moom it kenn mënut a jënd ak cafka. nit bu demee ba tawat moom it da ngay gis ni li nit ñi di jëfandikoo mu neex ci ñoom lool moom loolu du saf ci moom dara te lépp a nga ko wër. kon li nga xam ne mooy cafka loolu sunu borom subhanahu wa taala moom moo ko moom. loolu bu ñu ko toppee noonu dafay bari ci yu baree bari kon doomu aadama dafa war a xam ni kon léppam mi ngi ci loxoy sunu borom subhanahu wa taala. man ngaa am lii waaye dafa am yoo xam ni sunu borom moom moo ko moomee. kon yàlla nañu yàlla defal wërsëg woo xam ne ni dañoo ñu mën a jegeel borom bi subhanahu wa taala. yàlla nañu yàlla defal ngërëmam. yàlla nañu yàlla mën a dimbali bañ man koo topp. yàlla nañu yàlla defal ak texe yàlla na leen ko defal. kon ñu bàyyi xel ne lii nga xam ne mooy nelaw lii nga xam ne mooy jamono lii nga xam ne mooy asifa muy saafarawu lii nga xam ne mooy jikko ndax nit ki mën naa jënd téere yi nga xamee ne dañuy wax ci jikko waaye jëmmi jikko moom kenn mënu koo jënd sunu borom rek moom moo koy def ci yow. waaye kon mënoo gis ne nit ki dafa am jikko yu baax nga ne ko jaay ma say jikko déedéet da ngay jéem a roy ci moom wala nga jéem a sunu borom sabab wala ba nga mën a am jikko yooyu waaye jikko kenn mënu koo jënd. kon yàlla nañu yàlla defal ak texe fii ci àddina defal ñu texe sahaadatu daarayni. kon lii lañ leen indi loon ñu ngi gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.